li Moussa am Diakhaw ya fi ne ma gi li Moussa am Diakhaw jalonne bi on dégage eh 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 aywa oui ça va wa magi pro ini magi pro wa magi pro Ah, magi pro ini. Mexico e way ma jang Portugal ma gi dama bëgg simil ma vesse bi simil ma vesse bi la ilaha illallah simil ma vesse bi simil ma vesse bi ay ma gi li lallah la ilaha illallah ay way li soire tiendra ay way li soire tiendra la ilaha illallah ma gi nak day sensibiliser ma gi dindi ma jelibé ay ma gi man magji gisuma ko fenn tayo tay mais ana magji mais xolal magji tay fi mu genné yow non wa mais magji barki yonenti yalla mohammed tat c'est du jamais vu xolal grand bi ni muy xolé magji non grand yaangi xol magji non oui c'est du jamais vu allah akbar non xolal fan si ga yaangi tok ko yaangi xaar magji non mais comme les gars ya ngi ni ciess ngi ni nak xolal ñom tierno mam ibrahima ñom tierno ngi ni ñom mafia ya pap samba talibé cheikh ba ngi nonu hein balam param alhaji malik jang wareena ñepp ngi ni xolal ma ji pro waxal way tierno nga ni billahi mais ma ji li metti na mais duggal ci bir no jëndé mburu la bëgg xam oh c'est grave opna way li neex na way eh magi esafi eh li kumu dawl yaram saw yaram du daw mag jangi nonu nak ki nak moy taw bi la ilaha illallah ma la wax lu mel nonu magi li daw na yaram ki moy ayda sunu taw bi ngani mom mais 6h32 jaxaw gep guen nañ ma la ko wax mais l'homme propose je dispose hein la ilaha illallah hein ci lolu joyatu ndek mbay joyatu dunda rose du xol joyatu nok I'm a killer move. I'm a killer of a honey.
ay ma ji la nga jaaro ay ma ji la ay ma ji ay ma ji ton sur ton ngay sa lu te musko doxal dox bi la ilaha mais lima gis lan la eh gaay nan tay bay mais magi li wa mais grand bi mais magi samedi bi tay li nga def pro wallahi ayo mais magi non magi man xamaluma jaxal bo solo italien ñune ci nga mené bo solo yere olof ñune moy dof ba bo solo tennis sport ñune togn nga aduna bo solo équipement mais magi fo nga yam nak fo nga régler ak dimanche bi ni way magi defal ndank way xol adida ay nga bañ acha dégage ma ñam wajade ay way ki limuy do bari na mama ko ci talibi mama talibi njabbi la ilaha illallah li la la mama ji taxawal arrête magi sol nga yere makka sol nga fourir sol nga bembeuse sol nga trois pièces xam nga lan mo la déssé fim tolli maye arbitre jox la sifflé nga yobbu ñu far mais maji eh xol mo fi mais ki mo bari titre way fofu tassaro be maji fo génn ni tay dudu maji lom correct n'est pas de saison lolu ya ko waxon delu fa nga ni lom correct n'est pas de saison deguma lom correct n'est pas de saison mais maji da nga prononcer légui wa da fay duggal erreur kay ay way gënal li dafal la may ma jaay jaay way man mu soy dafal la may bamba dafal la may fans yeb mais digel lo fay fer han dafal la ni ñi bëgg na ni kër mu ko gis la ilaha illallah ma jangi sax maji bro raza matan maji bro Maji xamana mama jaxal Maji lan mo la déssé ci sañ sé fim toll ni xamna mom maye arbitre sax nan nga ko sol sax sifflé yobuñu var mais nak lolu nak mom moy mo lay teu mais maji li ngay daw bari na mais lima jaxal takko ceinture dé mais wan bouton bi nak mais non wan bouton bi wa mais wan bouton bi man momay rexol cialale ga ci biir non maji fim toll ni ngi wote en tournage bi en plein tournage fim toll ni gaay yaangi wote mado yaangi wote di beugé ah xam nga limay wax mais tay mais maji li lan la mais tay band maji kanala gëm mais maji xama luma bëgg Allah Allahu akbar Allahu akbar barki rasulillah xolal maji fi mu genn mais xolal mais kam sama mais si xolal maji fi mu
laylaha ilala e majji delu na mexico laylaha ilala majji delu na mexico e majji limay ndir tay li lalla laylaha ilala rewa dem na keng e sanu le roi tombere da lubli mesuño gis lu melni majji def fim tolli dafa melni malaw la wat way majji yeg na ci kaw fasba way yaye majji yeg na ci kaw fasba way yaye majji yeg na ci kaw fasba e majji fasbi ma adula danel majangi wek muy sama nday yeg na ci kaw way majji amé lima gis tay lenen la dé lima gis tay doyna war dé tay lima gis magi def ko ensemble kamou foule la def té dako dégradé magi repos gardez-vous marquez les pas magi pro magi li doyna war magi may ñuko repos gardez-vous marquez les pas ndaysan wa mbay sa nga gi etiopie la joge ñu ko set ci fangi pro magge ngay dem magge fo jam le soir jam magge fo jam jappal magge bay na wal etiopie ci nga jawal jam fangi pro magge ngay dem bay magge tourne ba bay magge bay de la ko yaafi de bay da fa joge bu etiopie musa mana ngi niger la joge niger ay way magge yaafi de wa niger ak jëpp ñew allah akbar wa niger ak sino rek du bax maymako magi maymako ki fu mu dem yow moy tour auto police moy tour de police way ki arrête be ki yaram tang na de la ilaha illallah da ma djuk ate bien ana am fami bes kon baxna c'est bon hein mais magi l'homme correct n'a pas de magi delu na ganar ay magi delu na ganar ay magi delu na ganar ay deuxième solo bangi nonou way man damay bëgg jommi wala damay bëgg soppeku way li la magi li ngay daw bari na